المولد الذي كان للدين سرور بيومه وضحى abonné daal bisu doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati. Baye Niass cheikhul islam miñ bëgg a waxtaanee tey ci alaaqaam ak alquran ganale giñ ko njëkk a ganale bi mu juddoo rek alquran la. am na suma benn maam ñu di ko wax Abdou Salam moo daa nodd fajar salaatu xayru mina naw ca jumaa ja ca jamonoy Baye ba ni muy génn àddina nettali woon na ma ne bés ba mu taree alquran ba ne minal jinnati wan naasi rek la xabaar ñëwal maam alaaj ca jataay ba ne Baye judd na mu ne Baye ne ko demal nga taflil ma sa alquran ji suma doom jooju juddu léegi kon Baye alquran lañ ko njëkk ganale ci àddina bi mu wax ma ne ma wax ji keroog ba ma ko nettalee sama am junne la ma may ci jamono jooju Baye alquran lañ ko njëkk ganale ba alquran nekkee nganam itam ba mu duggee daara ku ko teel a tari la Baye mi ngi juddu ci dat fukki fan ci rajab 1318 mu tolloog juróom-ñetti fan ci novembre 1900 wax nañ ne 1320 waaye 1318 ji mooy tolloog 1900 ji 1318 ji moom ci boppam bind na ci sama Baye leetar di ko wax ne su fekkee ne man ak mu ne moom lii la jàpp 18 rajab 15 rajab 1318 su fekkee ne wax nañ leneen moom na nit ñi saxal loola waaye moom lii la jàpp lim jàpp nag 1318 jooju mooy tolloog le 8 novembre 1900 su fekkee ne gannaaw 1900 la judd ci bopp xarnu bi la judd fukki fan ak juróom ci rajab 1318 mu tolloog le 8 novembre 1900 ca Taïba Niassène juddu ci ron baayam ba nga xam ne alquran rek la ko fekkee ku fonk alquran jàng ko mokkal ko jàngal ko ay doomam di ko sonne di ko jëfee ba alquranam jooju ak sonne alquran moo waraloon mu bàyyi fi réew mi toxu ci réewi Gàmbi ci at moomu nga xam ne Baye ganal na ci àddina ndax tubaab yi dañoo bëggoon a jël ay doomam yu mag ci jamono jooju dugal leen ci école yi tubaab yi mooy moom soxlawul loolu moom ay doomam lim bëgg ñu jàng mooy lim xam alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fi jógee ñu continuer message boobu bañ ko bëggee xatal ci loola mu génn réewi Sénégal dem Kër Samba ci réewi Gàmbi ba gannaaw fukki at ci la soog a dellu si fii ci xissa bu gudd Baye dugg na daara jàng alquran waaye teel koo tari lool itam ndax man nettali na ma ne Cheikhu Fay radiyallahu taala anhu taalibe baayam la woon bu nekkoon ca Gàmbi daan ñëw di ziyaare si baayam mooy su ñëwaan xale yépp dañuy daw di ko wër di ko tatagal mooy su ñëwee ku nekk mu di la laaj fuy sa saar mu ne bi muy laaj xale yi ku nekk di wax saaram ba mu agsi ci moom ne ko yow fuy sa saar mu ne xale yi ne kii mokkal na bu yàgg mu ne ko ku lay jàngal xale yi ne ñun de xamuñ ko koy jàngal waaye mokkal na bu yàgg
mu jàpp mu ne ko kuy sa baay mu ne ko Maam Alaaji mooy sama baay baay mooy sama baay mu ne mu téye ko ci loxo dem ba ca baayam ne ko baay bés bu ma la gisatut xam naa kan mooy sama sëriñ ci xale yi tànn naa kii tànn baay ba mu taree alxuraanam jooju te daf caa sonn lool di ko tari bu dégg bëccëg daanañu nettali mu ne benn pël romb na ko ci suba muy jàng muy yóbbu ay nagam ñuy wëtti mu dem ba ca ngoon ga ba muy jofal si fekkaat ko nam doon jàngee mu di ko jàngee mu ne ko ay gone gi de looy wax yaa bari wax romb naa la ci suba ngay wax ma romb la ci ngoon ba léegi yaa ngi wax looy wax yaa bari wax alxuraan la doon jàng nee na ma ba muy nekk ak baayam ci kaw la daaw tëdd guddi mukk bu mooy taril na baayam alxuraan lépp noonu la nekkee woon ak baayam mu ne ma booba rajo yi amagut soo tolloo ca buntu Kawlax ca pomba di dégg sama baat te maa ngi ci sama kër baay alxuraan lépp dana ko taril baayam guddi gu nekk balaa tëdd moo tax alxuraan jooju te alxuraan ju sax ànd ak moom dundam lépp baayam firil na ko miraaran wa tikraaran ay yoon yu bari mu firi ko ci kanamam ndax Maam Alaaji wax nañ ne firi na alxuraan lu ëpp téeméeri yoon téeméeri yoon yooyu su bàyyi fekkewul lépp fekkee na ci lu baree bare te jàpp na ko itam jàpp na ko bu baax mu ne ma booba rajo yi amagut soo tolloo ca buntu Kawlax ca pomba di dégg sama baat te maa ngi ci sama kër ba alxuraan lépp dana ko taril baayam guddi gu nekk balaa tëdd moo tax alxuraan jooju di alxuraan ju sax ànd ak moom dundam lépp baayam firil na ko miraaran wa tikraaran ay yoon yu bari mu firi ko ci kanamam ndax Maam Alaaji wax nañ ne firi na alxuraan lu ëpp téeméeri yoon téeméeri yoon yooyu su bàyyi fekkewul lépp fekkee na ci lu baree bare te jàpp na ko itam jàpp na ko bu baax baayam marqué ko ci alxuraan itam moom la jàngal ay doomam yépp ay magam alaaji Muhammad Khalifa alaaji Muhammad Zeynab alaaji Babacar Cheikh Omar alaaji Sëriñ Mbay ak mbooleem doom yi ñëpp jàng nañu alxuraan ci seen baay bañ ko jàngee itam mu firil leen ko moo tax ñuy wax ne kër alaaji Abdoulaye doom bu nekk rek taxaw na taxawaay mat ilimaan ci diine ji ndax xam na alxuraan baayam firil na ko téere bi ba mën koo firil ay nawleem xam atte yi ba mën koo leeralal seeni nawle ba tey muy liggéey bu rëy rëy
maa ngi wax ne baayam daf ko marqué ci alquran ba ci jamonoom ju mujj ndax nettali na ma daanaka da ngay gis ne bésam yu mujj ak baayam sax ci alquran lañ mujj wax ndax mu ne bi leen feebari seen baay jaaxale ñoom doom yi dañoo dajewoon di jàngal seen baay kaamil pour ñaanal ko yàlla shifa yàlla saafara ko baay mu ne moom mujj a jàng te mi ngi eewal ci sa tajiduni insha allahu min as-salihin mu ne mu dugg ci baayam ne ko baay man de am naa yaakaar maa mujj a jàng te maa ngi tëjee ci sa tajiduni insha allahu min as-salihin mu ne baayam ne ko waaye Ibra insha allahu la wax de mu ne ko waaye min as-salihin ji mu ne ko waaye jàngal wëy qaala dalika bayni wa baynaka ayyama lajalayni qadaytu fala udwana alayya maanaam su dee baax na su dundee baax na moom góor gi noonu la gisee te dëgg-dëgg ku yar maas gim ba yar ak doom yu tedd yooyu jàngal leen alquran jàngal leen sharia jàngal leen liggéey doom yooyu ku dem ba yar leen bañ màgg ñoom ñépp ci sa kanam soo dundee baax na soo dee baax na comme la xadis ba wax rek yonente ne deem dundam baax na ci ñun dundam moo gën ci ñun deem itam moo gën ci ñun deem yiw la ni dund bi nekkee yiw bàyyam nag ba mu demee ba ci jamonoom ju mujj sax bàyyi mu ne moo nekkoon ak bàyyam ca néeg ba ci waxtu mu mujj mu ne waxtu tusubaar la mu ne ko Ibra jiite ma waxtu wi mu ne mu jiite ko tusubaar mu ne ba mu sëlmalee ci tusubaar ja bàyyam ne ko walil musaafiri an yajmaa bayna al waqtayni kuy tukki sañ naa jiital ñaari waxtu maanaam jamu taqdim wala jamu taxir boole tusubaar ak tàkkusaan ci waxtu tusubaar wala boole leen ci waxtu tàkkusaan wala boole timis ak gee ci waxtu timis wala boole leen ci waxtu gee lépp mënu na ndax jamaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi safarin wa fi xadar yonent bu boole na ci tukki boole na itam te fekk tukkiwul mu ngi ci kër gi moo tax maam alaaji ba ko bàyyi jiitee tusbaar ja ba pare mu ne ko jiite ma tàkkusaan itam kuy tukki sañ naa jiital waxtu bàyyi mu ne mu jiite mu jullil ko te ba tàkkusaan di jotat bàyyam génn na àddina ba mu jullee julli googa ba pare mu ne bàyyam daf ne ko Ibra wàcceel jawaahirul maani bi mu ne mu wàcce ko mu ne ko jàngal ma muqaddimatu bi mu ne mu jàngal ko mu ne ko jàngal ma xaatimatu bi mu ne mu jàng xaatimatu bi ba ca fa téere ba di waxee ne wa bi hadha al qadri yakfi lil mutabarrikina tabarruk mu ne foofu jumla jooyu ci la bàyyam génne àddina te njëkk loolu mu ne dafa jàng fatihatul kitaab ñëpp di dégg mu dal ca bopp laan ba ca alladina yazunnuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi rajiuna mu ne suma bàyyi dal di teg waaw daal gannaaw bu mu jàngee fatihatul kitaab jàng la ko dalee ca bopp baqara ba ca alladina yazunnuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi rajiuna ci la ko jàngal loolu mu ko jàngal ci jawaahirul maani ba mu agsee ca mawlidi lasi kana lidi ne sororul bi yawmihi wa diha abonné daal biisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati